alkaati fey sunu makaan mbégum askan wi lay dagaan dana bokk ci liggéey yi nga xam ne waa àdduna insha allah taala ñu ko dégg ñu ko gis xew-xew yu riis yu doy kiimaan Ashka TV, la télévision islamique suñu diine mooy suñu yitte. alxuraan teral leen ñi bëgg yàlla teral leen ndax yàlla giñ na ne la ukrimanna ahlul qur'an Hamza ibnu Habib az-Zayyat nee na dafa gént bis penc taxaw mbooloo mi bari lool am kàddu gu ko woo ne ko yaa Hamza mu ne ko labbayka yaa daa'iya Allah wuyu naa la yow ndawul yàlla mu ne ko déedéet waxal labbayka yaa Allah labbayka yaa Allah wuyu naa la yow sama borom mu ne ko kaay te bu ragal nee na mi ngi ànd ak malaayka yi ñu yóbbu ko ci benn néeg bu yaatu mu dégg fa am riir mu xumb nekk ñoom ñooñ alxuraan ñooy jàng di yéeg ci escalier àjjana ndax iqra warqa jàngal te yéeg iqra warqa jàngal te yéeg nee na mu tàmbalee jàng suratu baqara teg ca ban ali imran teg ca nisaayi teg ca maida ba àgge ci wa huwa alqaahiru fawqa alibad yàlla ne ko alastu ana alqaahiru fawqa alibad mu ne ko anta alqaahir anta alqaahir mu ne ko yaa Hamza wa izzati wa jalali la ukrimanna ahla alquran danaa teral ñooñ alquran danaa teral ñooñ alquran ku bëgg a bokk ci ñooñu na bokk ci sama kaamin bii juróom benn fukki xisib la xisib bu ne ñaar téeméer la sab xisib mi ngi ne jàng naa baqara ku bëgg a bokk ci ñi nga xam ne yàlla giñ na ci tedd nga xam ne dina ko teral Cheikh Afia jàng na xisib benn nga jàng ci aw bala jàng na nisif lépp mën a nekk lépp mën a nekk suñ borom moo giñ ne dina teral ñooñ alxuraan sëñ Afia xoolal ma kaamil bi ba xam xoolal ma kaamil bi dama bëgg a jàng ba xatmu ba amum raxasu man nag dama doon bëgg may daal waaw góor ñi jigéen ñi kenn ku leen jàng si kenn bokk waaye nisif yi bari na de nisif yi bari na de jigéen ñi ci lañ bokk de ñoo gën a gaaw de sëñ Afia jigéen ñi ma bàyyi ma ak ñoom rek jigéen ñi daa mel ne jàngaguma teel a kaw bi de suñu borom moo waxaat de inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun sadaqallahu al-azim ku bëgg a bokk foofu yàlla moo wax ne ñun yàlla danañu wàcce ñoo wàcce alxuraan ji te ñun yàlla ñoo koy sàmm ndax sàmm googu xëj sa wa jàlla moo koy sàmm déedéet ndax daa yebal malaayka yi ñoo koy sàmm déedéet ana ñan ñoo koy sàmm xanaa doomu aadama ñi mu ko wàcce ku bëgg a bokk ci ñiy sàmm alxuraan na ñëw ki nga xam ne mooy bale daara ji ci sàmm ga la bokk ka nga xam ne mooy jënd lamp ya lakk sa daara ji ca sàmm ga la bokk ki nga xam ne mooy fexe ba gone yi bu dee taw ndox du leen laal ca sàmm ga la bokk ana jigéen ñi yéen a mën ci waañ wi de mën ci fóot mi yéene bu dee daara ji yéene fóotal donga yi gisaguma leen de sëñ Saalum sama kaam bi fu mu toll jàng naa téere kaw allahu akbar ah kaam bi moom dina mot ba ma xat moom daa mel ni gars yi fët nañ de góor ñi moom ñoo gën a fët ñëpp ñoom duñ nafar Cheikh Afia rek nafar ñu waaye góor ñi moom ñëpp a mën a yem duñ nafar sëñ bi kaam bi fu mu toll
xaaju kaamil bi dong lañu doog a jàng. xaaju kaamil ah terrasso bii de dinaa ko moom Njaañ dëkk boo xam ne alxuraan la nga ko sose 313 kaamil saxal fi kaamil bi muy jolli boobu ba léegi dëkk boo xam ne gàmmu gi jàng nañ tari nañ fi nangami kaamil ak kaamil bëgg moo të kon teema jàng xatmi bi rek bëgg moom rek ñu suñ jaaree jàng ko rek nag ah naka waay waaw téereb suuf bi man de jigéen ñi dama bëggoon ñu bëri seen kaamil bopp waaye xam nga waaw daa mel ne kaamil baa ngi dox nag kaamil baa ngi dox Baye Talla bu yàkkamtee jigéen ñi ñëw ko teg jigéen ñi moom bu ñu yëngoo lépp mat ñu maa la ko wax de bu ñu yëngoo rek ñu mat de Khadija ngi ñëw Khadija mi ngi ñëw moom bu tëggee lépp mat dama yaakaar na jigéen ñi sedd beneen bàyyeegul wallaay jàmbaar la de góor ñi koy ñoom joxe ñëpp ak mën a yem koo jox muy jàmbaar rek naan dikk daa mat matalu alladina yunfiquuna amwalahum fi sabilillahi كمثل حبة نبتت سبع سنابل في كل ذنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء باقي bi tooy na de باقي bi tooy na xëpp waaw ku jiw de moom bu ñuy góob ngay piis rek moom waaw gars yi ji naa moom du nii mbay mi dana métti waaye bu ñu nee bay peese gars yi doon leen ñee kon nag gars yi ana ñuy ji jikat yi kooku dara dañu ak sumoon daa mel ni saa affaire bi taxaw na de. c'est ça waxal sa kaw su yaay fu mu toll. man de maa ngi ci jigéen ñi moom bu ñu ñëw rek ñii ma jàkkaarloo nii. sëñ daara yi yor ñu xaalis moom mbar la kenn moom kay na ko gars yi jëng rek dëgg yàlla daara yi ngay jàngale yu doon sëkk wax yàlla toog ci mbar mi jàngale kay dafa doon sëkk liggéey. Mbadou waaye fu mu toll xanaa war na ma xaalis. si yaay xoolal baax waay. loolu mut nekk ko fi saa yi dañ ko ñaan moom. 60 000. kay 60 kay. amu ko 30. 35. amu ko 35. kon de des na ñaata 25 wala. des na 25 de. 20 000 la des na 20 000. waaye daa mel ne gaa yaa ngi ñëw nag gaa yaa ngi ñëw. àgg nañu waa Diop Ndofane àgg nañu waa Diop Lo. mu des ñaar fukki fi. lii kat doo commencé waa Diop Lo commencé mu ñu bëri nag. si nga ñëw de. am na mu ñëw de. danaa waxoon naa leen soxna yi bu ndikkee lépp mat. waaw waxoon naa leen ko. jigéen ñi. maa ngi bëgg a ñeme nag maa ngi bëgg a ñeme nag. maa ngi bëgg a ñeme nag. alquran nee na. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا nee na ñi nga xam ne gëm nañ yàlla tey joxe seeni alal di def lu baax sunu borom nee na ñoo ñii dañoo am àjjanay firdaws joo xam ne dañ fay sax خالدين فيها لا يبغون عنها حولا foofu yi dañuy sax nag duñ sokk mukk ak soppi maanaam foofa ku fa xas dugg moom dara dootu neex dootu naqar jaw loo bëgg na koy am ni nga ko bëgg rek allahu akbar wala li ci gën a gaaw nag mooy joxe nag waaw Seydina Usmaan yàgg naa julli yàgg naa woor waaye keroog ba mu financé Jaysul Usra ci na ko yónent bi fanaan day ñaanal ne ko gannaaw si tey loo defati yàlla jégal na la ko joxe ko waral de kon gars yi dañ bàyyi nay gi te génn xaalis mu dem day dem rek de bu demut fii day dem rek waaw yal nañu yàlla musal ci ñii nag mooy ñan alladi jamaa maalahu wa addada yàlla nañ jëm sa loolu musul yaxsibu anna maalahu axlada mooy ñiy denc seen alal ci compte banque yi rek ko wax nga ne yor naa nangam million fekk ni yow booba li fekk génne woo ko dépole woo ko génne ko jënd ci ceeb dox gars yi ñu lekk ko amaguñu ko la njariñ والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله ñii dëgg seen alal yi wurus ak xaalis te duñ ko dépassé ci yoonu yàlla في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم borom nee na nga leen bégal ci mbugal mu métti yàlla nañu dal musal آمين سهمنا des na déedéet ma defut des na ñett junni أف نعرف waaw loolu bëri moo yàlla loolu moo bëri.
léegi kon dañ la la gaa yi ah nañ noppalu. léegi li am mooy leen. ah leen koy mottali wala seen daara yi mottali ko rek. suñ daara yu ñu xaalis. aywa sëñ daara yi waxal euro. waaw. leen koy mottali wala seen daara yi mottali ko rek. dara. ak ci ñëw leen. safoor yi gaa yi bañ leen nii nag suñ daara yi bu dee bay mottali moom tari alxaan ji tari jukki moom jukki xaalis moom c'est pas. siyaare léegi dañu continuer programme bi gaa yaa ngi ñëw. loolu d'accord ma ci de. waaye daa mel nag table bi nga taal bi ngi jeex na ci dund. bu ngeen defoon li ma def ba tey man ma du yàgg. ay ci bisimilah. sëñ Mor ñëw. sëñ Xaali Gueye sëñ Isma. ñëw leen. lambaat ba yorul ma defal. doom yi. saari'u ila magfiratin min rabbikum. mais léegi mu jeex de. ànd rek. ah déedéet. matul. xam naa jaay. am na ko joxe ñett. dox ko delloo ko kooku yi waaw yàlla ko du fan. siyaare ma dëgg. léegi mat de léegi kay mat de. mais fu mu toll ko nooy wàññi la am. ah maa ngi ëpp. est-ce que mosul nga yaakaar ne na mat rek. ah oui mais siyaare xoolal ñu jàlle programme bi. waaw dox ko delloo kan bi. ñu jàll programme bi. delloo kan bi. waaye man na ëpp na. kaamil bi mat na léegi nañ jàlle ci programme bi. waaye yow lii maanaam lii rek maanaam jàmmam de. delloo kan bi. aywa xam nga nañ jàng xam bokk xam nga nañ ko jàng. waaw. léegi naa nga ma yàq am. ah moom du si daan na kamil. kon kaamil bi mat na ba gaa yi jàng na da xarmu yi ba ñu xam raxasu. yàlla na suñu kon nañ jàlle ci programme bi. waaw. jërëjëf jëfati yàlla na yëpp mat. yàlla na jafe-jafe yi jeex. xéewal ñëw ñu muurloo ko. ànd ak gudd fan ak biir barke Alxuraan. sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi leen di nuyu di leen siyaare nuyoo bi jullit di nuyoo moroomum jullitam di balu àq ñëpp di baal ñëpp àq ban demee ba fekkewaat atum ren ba di ko waxaat ñi fi nekk yàlla na nu yàlla suñu borom boole defal tawfiix defal ñu xéewal gu bari gu saawaan baawaan ñi ko fekkewut maa ngi leen di ñi ko fekke woon daaw te fekkewuñ ko ren maa ngi leen di ñaanal si yàlla saa borom jéggal leen fa ñu nekk seen àllaaxira dàqal leen seen àddina te réccu liñ fi doon def ci kàttanu yàlla ak yeneentu bi di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mi yàgg fi lool te wér ak mboolem jullit ak njabootu Sëriñ Tuubaa di ñaanal nag sun ñii nga xam ne ñun li ma waxoon rek sama waxi daaw daanaka mooy sama waxi ren ñun am nu tiitukaay ndax ku ànd ak ñu baax te ci lu baax lañ lay jëme lu baax la ñuy def lu baax la ñuy wax boo nekkee ci seen kanam ñu nekk sa kanam nekk sa ginnaaw waroo am looy tiit wala looy am looy jàq te ñun la ma waxoon rek ñun da amuñu doole waaye ñun jigéen luñ tëgg ci lu baax rek la ma waxoon amul daaree sëñ Bay Jaañ amul daaree sëriñ Mor Jaañ amul daaree sëñ Isma lu ñëw rek suñ doolee nga ca ak sunu dërëm ngeen ñaanal nu rek lu nu man ren bu déwénee nu man du ko raw te fu ñu wootee lu baax rek ñu am doole ak kattan taxaw ca def ca la ca war ak ni ngeen ko bëgge ndax ñun ay Baay Faal rek lan yéen lañ fi nekkal nekkaluñ fi kenn ndax kat li may wax mbir yi metti woon na torop tar na metti na ku ne jàqoon nga ku ne tiitoon nga waaye ñun de sant nañ yàlla sant ñu baax ñi fi nekk ndax mosuñoo génn seeni néeg ñi ngi jàng alxuraan ñi ngi wàccee kaamil te loolu lépp julliti yàlla yi doo nga taxoon di ko def kon nag ñun war nanoo sant yàlla bu baax xam suñu dëkk bii li fi nekk ak ñi fi nekk ñu fonk leen mooy leen rawatina nun jigéen ñi nan góorgóorlu ci daara yi ci la ni amee lu baax ndax burut sa doom it di sa doomi morom te kenn ku ne donga ba fa ne ku ne war ngaa am jàpp ca bu baax ndax kuy liggéeyal yàlla doo sonn te yàlla ku mu fay doo mer yàlla na nu yàlla suñu borom defal ñu am passif am xol bëgg lu baax te di ko jëfe te di ko waxe te bañ koo fawee bañ koo kafe nit bu nekkee ci lu baax day xam ne nekk na ci lu baax te àddina jeex na ba pare dara nekku fi dund gu yàgg amatu fi kon nag dañuy ñaan ci yàlla suñu borom mu defal nu ak wér ak wérle di ñaanal suñu njaboot gi
wax dëgg yàlla day jigéen ñi jàmbaar lañ torop ndax day xat-xat yi bari na torop waaye amoo ci kenn koy dem mu wax la lenn wala mu lay def leen day dindi rek joxe bëgg nañ lu baax torop kon nag dañ leen di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen ngi suñu ginnaaw nu yaakaar leen yaakaar suñu borom kër yi yaakaar leen yéen ñi ngeen xam ne yéen lañu yàlla boole ak Serigne Touba ngeen ñaanal nu yàlla saa borom baddi ñu xéwal yu bari ba nga xam ne fu ngeen tëggee lu baax rek ñu fekk leen ci barkab suñu borom di ñaanal suñu njaboot gii nag ndax nun kat mën nanoo teg mën nanoo waax waaye lii taaral jëmm ji ci ñoom la démb ba tey noppaluwuñ fu baas ne danañ ko jëli fu basang ne danañ ko jëli takkiinu jànq ji lépp loo xam ne war na ci daara ji café geeg yëpp ñu ngi ci taxaw kon nag ngeen ñaanal leen bu baax a baax ba luñ bëgg lu ne suñu borom defal leen ko te ngeen góorgóorlu ci donga yi nan góorgóorlu ci donga yi ak pon mi kenn ku ne daara ja nga féete la ko man def ko ba ndax li ñuy def defaluñ ko sëñ Mbaye Diagne defaluñ ko sëñ Mor Diagne suñ bopp lañ koy defal ndax bu ëllëg yu mal xayaamee buñ demee kat ku ne sa jëf buñ la ko tegalee bu dee jarafet da nga bég bu dee ñaawa da nga jàq kon nag nan nekk ci lu baax doo nga am solo wasalaam rahim ya ayyuhal lazina amanu inna kasiran min al-ahbari war-ruhbani la yakuluna amwalan nas bil batili wa yasudduna an sabilillah والذين يكنزون الصحف والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسي زيادة في الكفر يضل به الذي صدق الله العظيم am ñaasit foo ko teggee danga ko fay tegaat joxe woon naa man sama wax laaj dong def ci daara ji dong nag dama yor nag programme boo xam ni des ko munta bàyyi muy affaire santé te ma war ko wax maanaam ñaari yoon waaye lii daf maa ñor lool loo xam ni am na solo daara yëpp sax waaye daara ji nag nu toog dafay laaj dugal loxo alxuraan kenn mënu koo fay dugal ngeen ci loxo nag waaye dañoo bëgg nag ngeen yokk ko wax dëgg yàlla sëriñ daara bu téye sa doom amutug jot munta dem fenn munta kaaji yi munta wayaani comme man munta lijjanti leneen dama wax ne kooku it nag su toogee ci bërëb téye fa sa doom ca bërëb boobee yow it da ngay cay def nag sa loxo nag dama wax ni lamb liin sëriñ Mbaye Diagne sama turandoo sëriñ Fallou Mbakke galas borom gaa yi moo ko joxoñal boppam kooku daa am ngërëmal ay magam Baye Ibra Diagne Baye Mor Daara bi yaa ngi dégg am nag ngërëm loo xam ne tubarkalla munu faa raw galas sëriñ Fallou moo ne ko Babacar Sa moom boo ne jariñ ma ne cas Njaañ ne la ko foox nga moom Njaañ faaw waay sëriñ Amar barki dem boo Njaay bii nga ci mujj wuub na lamb ji doomi Serigne Touba sëtub Serigne Touba bokk ci Xaadimum Rasuul jox ko liggéey mu dem wuub làmb ji dellu siwaat sëñ Bay day fu mu mësaa jëm yóbbaale waa Njaañ bu demee wuub làmb ji dama ne lamb leen joxe rek nag maam Cheikh Ibrahima loolu la mën a gaa yi waaye ñaas nee naa bu teg ko da nga tegaat ci yow laay njëkkee yow mii di sëñ Bay sa turandoo laa bakk de maa ngi yow noo war a njëkk a joxe waat lamb leen mu ñëw ah fu ñuy waxee nag bàyyi wuñ doom ya waaye sët yi ci lañ
daaw da ngeen a joxoon ma joxewoon ngeen joxoon ma joxewoon damay joxewaat lamb leen muxaddimaat maam caat yow ci léewu laay njëkke si ti balaa ay day tàmbale ca xeet yi maa la ko wax man lamb leen dama ne sërif lambal mu ñëw ah jaltango kooku mooy mët jaañ waaye yaakaar naa ni nag tubarkalla masha Allah ah bay soldaar ma caa janaam tubarkalla ah yaakaar naa loolu de ok waaw loolu noonu wala am sëriñ si damay ñëw ci yéen sëñ Mor yowee kilifa yi sunu mbooloo mii toog yowee sunu kilifa sëñ Mor mu mag laa wax damay tàmbale ci yow door a ñëw ci sëñ Amar door a ñëw ci sëñ Jaga ñëw ci sëriñ ma Paate Ñang waaye door a ñëw nag ci sëriñ Mor mii waaye nag fàttewu ma nag sunu xalif général bu Luumeen da ngay ñëw ñëpp a ñëw murit boo xamante ne bii boo tuddee sëñ Baye mbaa nga tudd sëñ Amar mbaa nga tudd sëñ Jaga mu daanu da yëgutul sëñ Tuubaa leen teral kon sëriñ Tuubaa leen teral ca Abubakar Sadiq xaritu Rasulullah kooku moo wub làmb ji bàkka waa ngoog nag xoolal rabbi yi boo gisee fu ñu toll dañuy jongoma di bari xaalis dañuy nangoo joxe teel a nangoo neex Mbakke teel a nangoo neex déggal bëgg fàllu teel a nangu loolu am solo de jigéen ñii nag di nekk jigéen ñoo xamante ne tubarkalla dañoo moom daara ji téye ko waaye bàyyi taara ciwun xoolal afisul alxuraan boo xamante ne bii rabbi yi Sëriñ Tuubaa fay na leen yàlla fay na leen waaye maam Njaga Fatim fay na leen boole na leen ak Aboubacar Sadiq maa la wax loolu de banjengoo waaw kooku way juram ko am solo la woon koo xamante ne bii da doon liggéeyal maam Naas Jun di liggéeyal tubarkalla masala gay na gu mag yi nga xamante ne bii jigéen ñi ñëw leen lamb leen mu ñëw yéen a wub lamb ji man day far na maag yéen ànd na maag yéen tubarkalla masala waaye nag kii di Sëriñ Mbay sama turando gërëm na leen nag sant na leen nag lool nag xam nga toflaay xale bi daf ma maanaam sàcc départ kii ñuy wax Baye Talla Thioune daf ma sàcc départ dama ko bëggoon a xel ma ko waaye mu sàcc ma départ lan moo ko dem nag sama sët bii di sama doom moo ko xaw a far waaye tubarkalla macha allah les grands historiens communicateurs traditionnels internationaux Mbaye Diagne Thioune Diagne xam nga ne bu yëngoo rek mbir mi dana ñëw Papa Sey ñëwal ci kaw Papa Sey da ngay lan mu ñëw maa la wax loolu waaye nag ana lan Sarr Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ borom gars yi damaa wax ne ana Bàcc Njaay kii nga xamante ne bii mooy kan jaamu sëñ Touba fañ ko ma sa baxi ci pencum lu min dafa naa la Allah gay naa ko saa waa ji ñëw na foogoon naa loolu de saa waa ji ñëw na ok loolu baax kon daal damay defee ne nag loolu ñuy wax nag frère Amé asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu esto mucho gracias a las tarde a las noches micro ba ak mbooleem koo xam si ne rek ci kilifay dëkk bi nga kilifay aada yi ak kilifay diina yi bàyyi wunu kenn ñu ngi santaat bu baax Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba di ñaan ci yàlla dolli ko ak leer te taasuñ ca barke ba ndax tey am na nu mbégte bu baax ci liggéey bii nga xam ne si ne année bu jot dañu koy taxawee bi ñu fi sampee kër gi ba tey ñu sant ci bu baax a baax rawat na lii nga xam ne si ne mooy daare alxuraan ji di sagu baa dëkk bi yëpp waaye rawat na koñ bi ndax koñ bi tumuraanke woon na alxuraan waaye alhamdulillah bi fi Sëriñ Mbay ñëwee koñ bi tumuraankeekut alxuraan bu ñuy jàngat ab kaamil du ñu yónnee ci sëñ Isma du ñu yónnee ci sëñ Moorum sëñ Njaga du ñu yónnee ci sëñ Aafe fii la ne yem sunu daara kon loolu rek daa doy sëkk ak sant waaye daara ji li ci des gannaaw bu sëriñ bi jàllee ñun ñoo ko war a jàpp ñoo ko war a téye ñoo ko war a fonk loolee sax naam ñanga ca waaye lu nu ca jàpp doyul lu nu ca fonk doyul ndax lu nu ci def rek sunu bopp lañ koy defal ndax ab sag la negeen si daaw waxoon nan ko li nu mébatoon ak li nu bëggoon waaye yàlla sunu borom dimbala nun ba nu def xaaj ba waaye des na bu nu ci jógee timit nanu ko daan waxe rek noonee lañu koy bëgg a defee daaw ba nu jógee fii bâtiment bii nu jàkkaarloon moom lañ taxaw woon ngir na daan ko xadd yàlla dimbala nu xadd nan ko ci anam yi na ko sëriñ bi bëggee tamit lañ ko defee ndax lépp luñ ciy def rek dañ ciy toog diisoo ci ak moom
ba mu wax nam ko bëggee ñu mën koo defaree nam ko bëggee ndax loolu mooy sunu mébét waaye daal ñu ngi soññ bu baax kilifay koñ bi ndax ñun kat ay ndaw lañu ñu am fi ay baay am fi ay mag am fi ay nijaay am fi ay rakk ñi nga xam ne ñun ñoo leen féete ak mag ñun ñoo leen war a soññ waaye ñi nga xam ne ñooñu féete ak mag ñoom it ñooñu war a soññ ñu àndandoo jàpp xam leen bëgg mooy lan daara ji kat duñu xaar sëriñ Amar di fi yabal ndaw mu ñu koy defaral ndax sëriñ bi lam ñu waroon a defal nañu ko mi jàkka ji ñu jàkkaar loolu keroog ba mu fiy teg sëriñ bi ba mu ko fi tegee ba mu am ab diir la fi ñëwaat ne ko jàkka ji dee leen ci jiite waxtu juróomi kon sëriñ bi wàccoo na ak ñun la cay des nag ñun ñoo koy daal di mottali suñu bopp daara ji ku fi ñëw wala ku koy romb war a xam ne daara ji des na lu bare ay liggéey yu bari yoo xam ne mébal nañu ko te war nañ koo mën a eggale ndax fii nu taxaw ci daara ji la te tey li doon sunu mébét ak li nga xam ne si ne moo doon sunu bëgg jumaa nekkoon fi ndax ci péncum daara ji ci la bokk sëriñ bi tamit li nga xam ne si ne comme li nu wax li nu ko mën a jàppalee mooy moom moo fi nekk ak i rakkam jëlaluñ ko ab jàngalekat waaye bu nu bañee bu dem fenn la koy tënk ci daara ji ba mu mën a toog ci ñun lay jóge ni muy jógee ci ñun nag mooy ci sunu poos lay jóge ñii ñëw di ko jox mu mën a toog mën a jàngal xale yi waaye bu nekkaa doo génn daara ji te joxuñu ko dépasse joxuñu ko mbub mum sol joxuñu ko dàll mum sol su boobaa ab coono dana ko dugg bu nee dana ko def ci bu boobaa tin mënu ko ndax yooyu ñu tudd kenn ku ne xam ne farat la ci nit ki waaye daal ñu ngi ciy soññaat bu baax kilifay koñ bi duñ jóge mukk nag ci di leen soññ duñ ci sonn tamit te duñ ci tàyyi sunu wax suñuy xalaat suñuy mébét lépp daal daara ji nu mu jage la ak daara ji nun ko mën a taxawoo tëddukaayu xale yi war nañ cee gën a taxawaat bu baax ndax tëdduwaay wi kenn ku ne xam na ne xaw naa doy waar te ñun ñii kenn ku ne ci lal bu baax ngay tëdd sa doom di tëdd ci suuf na nga tëdd ci lal bu baax te nga mën koo defaral loolu man damay wax ne ak sàggante la ak bañ sa doom tamit ci lay jóge kon li nu yor nañ leen ko def ci daara ji daaw nag li nu fi dajale woon tolloon na ci 1.200.000 ci leen jënd sengi fay ci xaddkat bi day daal di jeex ndax kenn ku ne xam na ne bâtiment bi ku ci dugg bàyyi jal tëggéey mën na ci seede ndax bokkoon na ci ñi koy taxawu ca ña ko doon xaddkat ba mu fi ñëwee def na ci lam ca man ak lam ca mënut dugal na ci tamit loxaam bu baax léegi li ci des mooy ñu raax ko wut ay buntu karle ko ban man caa dem loolu nag li ñu koy may mooy bu lii jàllee koo xam ne si da nga am li ko daggee junni ba jëm kaw xeebuñu dara bokk ina ñu def la ko saakub ciment tamit xeebuñu ko keesu bitoo xeebuñu ko benn baaru feer xeebuñu ko ndax lépp ci benn rek lay tàmbalee kon ñu ngi ciy soññ ñëpp góor jigéen mag ak ndaw ñun nag sant nanu bu baax sant nan bu baax a baax bi liggéey bi di lu suwaatee suñu jëmm ndax ni nu ko waxee keroog bi sëriñ bi wootee fii téléphone ci Njaañ ñu ne kër ga nekk Njaañ la ñuy def fondation kër sëriñ bi Sar jaamu sëriñ Touba ba mu ñëwee liggéey ba ñun lañ ca jiitaloon sëriñ Mbay mii bi mu fi ñëwee tamit teggiwul ci dara ndax lam wax rek dana lu fi sëriñ bi Sar jaamu sëriñ Touba defoon de lu ma ca yokk du ma ko dindi booba ba léegi noonu lay doxee te loolu rek la ñu gis ci moom tamit li ñu def ci daara ji moom xamul gisul lu ma ko ci waxul xamu ko ci man maay ñëw wax ko mu gëm la ma ko wax xam ne la ma ko wax moo am kon moom wàcc na waaye ñi nga xam ne sax samay kilifa la te nekk ci koñ bi maa ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax ci liggéey bi ñu dimbale nañu ci ndax ñun sax ñi nga xam ne ñoom ñoo toog léegi ñoo war a nangu liggéey bi suñu loxo liggéey bi jëm ca kaw ñuy buñ génnee ci àll bi fu mel ne Mauritanie ñu nekk faak suñu moroom nekk faak suñu nawle ñu mën leen a soññ jiite leen di woote di yónnee ci daara ji ndax ñi ci àll bi bokk na ci ñu war a doxal daara ji te am na ñu nekk Italie am ñu nekk Turquie
am ñu nekk réew yi tubaab bi yëpp bu nu limee mën na noo juum waaye ñëpp daal ñu ngi leen di tàllal loxo di ngeen xam ne liggéey bi bis na ko tey jii tàmbaliwaat na ñoo ngi jégalu kàddu gi bu baax di ko jégalu kilifa yëpp xam ne li nu bëggoon a wax lépp sax li olof di wax rek li ci nag wi lépp li duuf ci nag wi lépp dafa xëyul ci biir cin li wala boo ko ci xaj-xaja lay yàqum ñeex loolu rek la ñu ciy bañ ñoo ngi tuub tey jégalu bu baax kilifa yi toog ñuy jël kàddu ñu ngi koy jégalu bu baax di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen siyaara di leen balaq di leen balwaq di ñiital ci nuyoo bi nag sëriñ Abdoulaye Loum mi nga xam ne moom la yàlla dogal ñu dénk ko quartier bi bëgg nag mu jàll leen suñu nuyoo ci mag ñi nga xam ne ñoom ne yàlla def ñu nekk ci koñ bi di ñaan suñu borom gën a guddal seenu fan te dolli leen wér mu ci ku ci mel ne Baye Cheikh Seck Mëgey Gueye sama mag ak Ibra Soxna Loum ak góor gi Moussa Loum ñoom ñëpp ñoo ngi ñaan yàlla dolli leen fan wu gudd ak wér bu loolu jàllee nag ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen xamal ne bis bii day bis bu am maanaa la bis bu ñu fonk la bis boo xam ne sile yéen ñi nga xam ne yéen a koy taxawal yéen a ngi def loo xam ne sunu borom dana leen ci fay ndax di man day li ma ci jox misaal mooy bërki bii ba nekkee Xelkom ñuy werante lool su liggéey bi dana àgg suba ak du àgg sëñ Mbay mi xaw ca amum tiit lool di ñaan ndax suba dana àgg ak du egg sëñ Marjaañ dafa ne ko su fekkee àggul suba bu ñu demee ba takkusaan danañ la jox oto boole laaj sama njaboot nga ànd ak ñoom teewe si bis bi waaye bis bi moom dee su ko fi bàyyi te liggéey ba it dee su ko fi bàyyi waaye yàlla dogal na la sëriñ bi yéeni woon na gën si dem ba ni julli timis ñoo ngi tas baas yi te it yàlla dogal na loola baax na lii baax na di leen xamal ne sëñ Mbay mii nag lépp kuy wut nitu yàlla wala ngay wut ab taalibe wala ngay gis nit ku nangoo am kilifa boo ko gisee baye boo nga xam ne baye boo nga jàpp ci barki bii yóbbu nañu fa fañ ko yare fa la nu sangoo fa sëñ Saliou Mbacke daan nekk ak lépp wan nañu ko barkaati bii nu dellu fa ban demee ñu yaatal ku mel ne moom kër ga kon nit a ngi ni ko xam ne sëñ Mor Diagne mii la def kilifa topp ko rek te nag ñu bokk nag muy magam mu sëtoo ci maam Maaram sëtoo ci maam Njaga Fatima kon bu melee neneen dañuy jaaxal nun nag duñ mën lu dul di ko ñaanal di ko sant man nag yàlla daa dogal mu wóolu ma lool boole ma ci boppam ba ni ko Aziz waxee léegi di sama doom di jëwriñ ci liggéey bi maa ngi moom nu bokki ay jëwriñ keroog ba lépp lu mu ci tàmbali man la ñuy woo ma ñëw fii ki ko doon xadd ba mu jógee Touba man la xamanteeloon man lañu woo fii ma waxtaan ak moom ba mu def ci lu kawe suñu njort wax dëgg yàlla ni mu xaddi bâtiment bii mosu koo xaddal nit bâtiment te ku dugg ba ci biir ba xool ko bu leen dégg xadd rek na xadd nag buñ ne laa xadd nañ bâtiment 1 million nangam da ngay dugg ba ci biir nga xool ko bari nañooñ tey jii dañ ne bu fekkoon ne nii mën nañoo am xadd bu mel nii sax terrasse lañ defoon duñ ko def ndax lii xaddub téeméeri at la kon ñoo ngi ñaanal ñëpp sëñ ndax daal fi mu ne liñ ci war a wax lépp daal mënuñu ko wax waaye sëñ Mbay daal dañ koy ñaanal aw fanam gudd tey li ma leen wax rek nit bu bëggee jëm ca kanam rek day am kilifa te moom nag am na ko te nangu na ko ñoo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah waa daayira bi nag li ñu dajale mi ngi nii ci ambulon bi muy 2,253,000 ambulon bi 253,000 moom la ñu dajale mi ngi nii wasalaamaaleykum wa rahmatullah laa biire farata ak sunna Serigne Djily Diagne jotaayu fàttaliku ak borom xam-xam yu mag yu nekk fii ci Njaañ te ñëpp ràññee leen waxi Serigne Touba Serigne Saliou Gueye waree fu jigéen ñi Soxna Binta Kobar HK TV la télévision islamique suñu diine mooy suñuy yitte